xam suñu garab ba nopi di am gatché ci jigen dédé mbokki adina may len mo nop ma xibar len ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko seki ak sa soxna du content ci yow tay tele ak bon musiba la dawsil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngor tay it li ci gëna doy war moy garab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxa sa dret bi ba mu set wetch tay gis nga bo serré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce wa rek da ngay dem douce par force tay goru salum ak efficace yamul fofu de serigne abib dia borom goru salum borom keman ki day listé xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkkeur yow mi di tit fo toll wala lo yaakar mu tass setil gaaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo ci gaaw mbokki roy de nurok pire serigne abib dia borom goru salum mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 mun nga ko fekk ci parcel unique téléphone. Un appareil de communication initialement conçu pour transmettre la voix humaine et pouvoir communiquer à distance. Jaikatu téléphonie ni ñu bëri ci Sénégal nonu lañu wuté. Ki di modu Apple Sénégal adina wërngël kep ñepp nénañ ko gongo. iPhone budul iPhone jinné ci mom rek la fekk bar. Samsung, Intel, Tecno, Huawei, Infinix ak bu mu mëna doon no ci mom rek la fekk bax walum accessoire li jëm ci pochette chargeur ba ci airport no original bi ci mom dongul lañ koy amé modu Apple rek mom la xalé yi jox bop am nañu ay tablette ak lepp lu jëm ci électronique alors qu'attendez-vous am nañu place tiaro yi ci wutu ka bi wala ci koloban wala nga woñu ci 78 433 64 08 ou 76 744 51 79 email modoukan221@gmail.com tiktok modouan61 instagram modou-apple et mani xana do hol fay nek di orché wumako te dama fay geuj dina koy gadul ak bo fa demé sax fo nga summi ko fa manta ñak ndax momi da tok di xaar di niki newe ni momi nonu tok di xaar legi nak yow la gëna deglu dana ci wax ak mom kay waaw kay dana ci waxtaan ak mom waye nak amna fu ñu yegg mom nak buma ci waxtaan ak mom muy keul li mom waay neko sa way merna waaw dina ko wax waaw nappé ko nonu dama koy bo demé ba mu tey fofu nga ko nak waye neena bal na la kay dama ko nan sa way ne ndey ñibi ndax ñu na sama kër ne carrément du boko ne day ñibi kon baama bay ñibi ba kër ma bëgg def crash gi man rek neko rek merna neko rek sa way merna nit tek diko deglu bu jémé exploiter mer gi ngir yéegal bosam nga ne ko neena bal na la mo sédd kon dal yow dal tey su ngon dal fini ni dal ci gattal dal da nga fassini dal liggey waaw na mëna ko de wax deug yalla nak na mais bu ko wax ni na mëna ko man kay duma ko wax dara da fay gëna gañ rek duma ko wax dara mom da amna fu muy tolli dal xamna lu mënta ñak bu mënta ñak dal waaw man dal ma ñu and fa may dem rek ñu and fa rek yeen tay ne bëgg nga ma sa bo yeen tay dal yeen tay ma la xat ci 3500 rek mo patas da ngay ndialo adier mana modo dem manako wacc ma ala bu ko dara gisu suñu ni sama gis sama li lepp jeex sama yep wacc number ki gi la wala mom dal xamna dal ci katunu yalla limay wax ni mom boko amé ci ngone mom bay bo nga bayyi mom set nañ hmm mo danaka de til mu nit de ay gone joju jong ma ju bax sax ah waaw bayil ndialo bana bu yag dama ko ñi ngi fi rek fi sori wut
Nous la police du jeulé wulen fa munuñu ko koko cambriola tek ma fa yobuma wax ak ñom diiné té lool nga gis wax ak ñom diiné waaw waaw yedd leen rek man da loolu nga fa yobbu nak aga dem na kedd leen waxtaan ak ñom yedd leen waye dal mom dal ba mëne mbiit mbar mbiit ñaata lañu hãn dañu bari mat nañu 5 da xana koku dal xamna ni amna ci jongoma jo xamantene mi yoy nak dang ko wara maytu ndax xalé yi dañ fay dem ci taxawalu di la gis wa loolu nak goudi la jog waye fek ko fa ken ken la vu goudi la jog goudi la dil waye dal sama ras gi ban ko kuy japp jando fa la jitt la fa fek ras gi gi ban kuy japp jando fa la jitt ras gi gi ban la fa fet gona gi numa yegg manako acca yok la ben yon nga ko def ben yon tuubal bëgguma tuubna tuubal tuubna tuubna waye na xam nga timi tuub go xamanteni te dama yuru fi ken yu timi nak an mo fay del la xamna ben yon la fay del rek baye mu nek sama la school kon ma dafa ben yon ak ba bo fay demati dina and ak yow bu dese lulu silver la nga bañ ko def ak kon te nga ma tire rek ma tok ben yo te nga ma tire ma tok wala nan fa dem rek nan fa dem nan fa dem ma wala dama la ko beug expliquer bo gisse rek bo paré rek nu salar ni luma def bay paré man kay moma jaxal ah moma jaxal waxal ak ki kon ngone rek ba ko sama loxo te ma juk legui te ki ko baxam mer na de bal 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 xolal yego bal ba ngo ngo ngone ma ngi taw yo ndar patas limu wax neex na de 3500 patasa bon 3500 ñaari da am 3500 ngone na ngone nak merenala ba fu mara yam la allah jambi ne tok mom la don waxtan nan ni leg beutum ya nga ne xoxo choy bu nit ko don sango deret di sama yon ah ngone sa yon nga jete mi na ngone ko yow kon yow sa mer bi yang ko tiye ba neugal ngone yow xam nga ni allah ji mi nak wax deug fa nak yalla amul ku dul yow allah ji yow la beug ala jam ko duma ay yow la bëgg nak ndax neena ma dembu ci guddi deng maam dafa nan ay garabam simmeku deng maam ba teud ba am yaakaar ci yow fam lay tege loxol deng maam nga kunta ba ko mu tal ci ko mur ba pour yewet ginaaw repolisu yeegat ci kolal bi lo tamit nak yitamit nak nesko ma nek melni koy fubal xana nak bal tax boko doore sa xana bu dikate nga meuna tek na songale ko ala ji yabu ma xamna ma bu baax waye ala daf ma waxul deug lum la daf ma wara wax deug dari ma amul jabar ben jabar la yoro muy ma xam nga allah ji bu la waxe lol dafa bëgg dara sam xel allah ji bu la waxe lol waxul deug man dama lay wax deug ji ta yalla tax nga mën ko muñal nga mën ko bal allah ji yor na ñaar waye yow ko xamanteni at ba at ben yoon lu ko gis ci at mi timit nak lol xana mën nga ko muñ yoon timit nak sa waaw yaay malikum ba mi waye at ba at lu ko gis nak ben yoon lu ko kon waccu ko wa deet waye ci la nek sax ci négociation la nek sax bu mu waccu ko waye timit nga timit am na lo xamanteni nak mën su ko wacc ni rek baax ngone he ay man defna ay di ngone sama waxatu buma ningo yaw lay waxal def li ngay def ba pare ni xep may wax ngay funke ka mere ka newi man dama la falé lijeentewuma la kër gi ben jéga fi nek muy man xolat buma arrêté bul ma arrêté ki fumu jaar ma wax ko bopam fo jaar ma wax la sa bop yow la kan xana da am lo nam yow ni yow la kan xana da am lo nam lu ma nang togontuko yow dama ñew man la may ma sama jam nga may ma sama jam waxuma deug ki fa lay wax deug xana ni fa def waye nak sama fasé tay suma mam jëkkal dama fi waxu fasé man lu manke ci man kan bo fi waxu fasé man lan mo manke ci man yow la nga nam ma patasse dama ngo fofu man nga may ma la la wax kan mo fi tuddu wax fasse suma ko ma mere ben mere na la fuk la nga lu ma la def la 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 def nga ni da nga ma mere lu ma la def li nga ba def man mari dama ko mere fatti ay man mari dama ko mere dedet xala len rek la lay wax waaw
Thank you.